أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا وزكي لبي وافتح الرب لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi yëkkati nuyoo bi lislaam nuyoo bi gën a sell di ko jëmale ci seen jëmm yu tedd yi di jiital ci nuyoo boobu al cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi tooge jotaayub Serigne Touba radiyallahu taala anhu xafizahullahu taala moom cheikh Mouhamadul Muntaqa ñoo ngi koy ñaanal yàlla suñ borom gën koo kàttanal gën koo dëgëral jàppale ko bu baax ba naal yi mu naalal lislaam ci toolu Serigne Touba bi suñ borom defal ko ci tawfeex mu yeggale ko am ci ndam yu kenn mësta am ci barkeb Serigne Touba te lépp mu ànd kook taalibey Serigne Touba yi noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi kenn ku ci ne kër ga nga jiite di fa liggéey lislaam suñ borom defal la ca tawfeex ja ngay yaakaar. kon su ko defee dañu bëgg a am ay kàddu yu ñu bëgg a yëkkati jëm ci xew-xewu jamono ñun ñëpp yëgandoo ko ku ko bëgg a yëg ak ku ko bëggut a yëg ñëpp di ko dund ndax lu concerné adduna bi yëpp la muy feebar bii nga xam ne mi ngi lëmbe adduna bi tàmbale woon fële ca Siin di rogalaat di dem ba tàbbi suñ biir réew mi bi mu tàbbee suñu réew mi njëkki Dakar di wàcc ba ñëw suñu dëkk bu sell bi di Touba Mbacké ak yeneen dëkk yi ci Sénégal yëpp muy mbir moo xam ne nii mbir mu metti la te yéeme lool te nekk lu inquiétant maanaam lu jaaxal nit ñi jaaxal réew mi ak adduna bi yëpp mu nekk loo xam ne war nañ cee taxaw def ay taxaw seetlu ñun jullit yi d'abord waaye en tant que ay citoyen war nañ cee taxaw ay seetlu ci ñi nga xam ne ñoo porté xeex boobu noonu di ko xeex ngir jële ko fi taxawaay yiñ ci war a am yiñ ci def en tant que ay citoyen war nañ cee def ay jàngat xool ba xam noonu niñ koy doxalee ngir jëlee fi mbir mi ndax niñ koy doxalee jaar na yoon wala déet. kon loolu mooy dëgg-dëgg waxtaane muy taxawaay bi ci suñu état bi am ngir jële ko fi niñ koy doxalee ndax loolu dëppoo na ak ni nga xam ne moo gën wala déet ak it jëmmi feebar bi jëm bopp lan la ci jullit bi war a am ab taxawaay moom jëmmi feebar bi. li ci jiitu feebar bi di am mbas maanaam di nattu yàlla ba suñu borom wàccee ci adduna bi su fekkente ne ci yéeféer yi la mu doon mbugal moo xam ne yàlla leen ci mbugal bu dee ci jullit ñi nag mu doon loo xam ne fitna lay doon ci ñoom ndax ab jullit yàlla day wàcc ci moom fitna yàlla suñu borom waxoon na ko ci alxuraan alif laam miim ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun fitna nag mën naa nekk ñaar ci jullit bi fitna mën na ñëw ci jullit bi nekk loo xam ne ni sanction lay doon maanaam dafa nekk koo xam ne ni yoon wi mu jaar baaxut suñ borom bëgg koo dimbale ngir mu dëpp mu teg ko ay sanction ngir wan ko ne ko yoon wi nga jaar baaxut ngir mu dëpp loolu mën na nekk aussi it suñ borom di la ci dimbale maanaam di la ci fóot di la ci raxas ci ay maanaam wala mu la yéege ci ay daraja yooyu yëpp mën na cee nekk. kon su ko defee feebar bii di corona feebar la boo xam ne nii bi mu ñëwee ci réew mi ba ñëw ci Touba gis nañ état bi nu muy taxawee ci dëkk bii di dëkku Touba. li ci jiitu liñ njëkk a taxawal mooy nañ annulé màggal yi muy doon loo xam ne nii bi ñu ko yëkkatee wax dëgg yàlla ba média bi ñoo ko njëkk di wax man nag li ma ci njëkk jaaxal loolu mooy bu njëkk état moo daan informé askan wi maanaam moo daan informé askan wi waaye léegi day mel ne askan wi ñooy informé état loolu mooy lan loolu mooy laata état di jël décision ci wàllu màggal yi dañ ko war a annulé parce que loolu moo fi njëkk jiitu ci wax yi di wàcc ba yëpp am loolu mooy lan mooy journaliste yi ak média bi ñoo njëkk a tàmbali di interpeller état ci dafa war a annuler màggal yi dafa war a annuler màggal yi journaliste yi ñuy wax di wax defe naa état moo gën a maîtriser situation bu fekkente ne travail bu sérieux bi ko war ci terrain bi xam am na ko ba mën a xam situation bi fu mu toll ak décision yi ñu war a jël defe naa ne moom bu fekkee ne li mu war a lépp dana ko xam waaye day mel ne nag lenn lu ci ne bala mu koo def rek askan wi wala boog média bi ñoo koy poussé di wax nangam moo war a def nangam la suite ngay dégg état bi doo ko réagir loolu jàpp naa ne gis naa ne
defe naa ne travail bu sérieux bi nga xam ne moo war état bi ci mbir mi defe naa ne des na lool ndax boo seetloo lenn lu ci ne bu koy dogal rek askan wi ñooy wala boog journaliste yi wax parce que journaliste yi moom boo dee seet sax dëgg-dëgg ngeen baal ma waaye bari na ci ñoo xam ne nii nañu war a taxaweel askan wi taxawuñ ko dëgg-dëgg léeg-léeg ñu wax loo xam ne nii askan wi du seen kàddu la plupart li koy firndeel mooy boo demoon ci jotaay yi wala ngay dem ci lieu public yi da ngay xam ne li askan wi dund ak li ñuy wax ci seen biir ñoom bokkut ak li média bi di véhiculer ci kii bi. su ko defee ci lañ def noonu ba état bi daal di annuler màggal yi mu nekk loo xam ne mënees na ko nangu ndax bu fekkente ne ab feebar la te ku ne xam ne màggal gi bu dee lu mel ne Touba lañ ko doon defee te feebar dañ ne fu mu am Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon mooy fu mu am dëkk bu mu am kenn wërta jóge ci dëkk boobu di dem feneen waaye kenn wërta jóge ci ab dëkk it ñëw ci dëkk boobu am feebar bi kon Touba bi ñu fi amee màggal gi war a am jàpp naa ne buñ dogalee loolu dëppoo na ak l'islam lool parce que màggalu lu mel ne Kazu Rajab bi nga xam ne moom lañ ci njëkk xew ñu bari dañ daan jógee fu ne bitim réew ak ci dëkk yi nekk ci biir Sénégal yëpp dañ fi daan jógee di ñëw di fi daje te kon am na fi nag te mas la te gaaw na wàllaate jàpp naa ne kon buñ jëlee décision boobu dana méngoog l'islam bu baax a baax ndax lii nii duñu tënku rek lépp rek tënku ko ci dëgg la docteur yi li ñuy digle am na ci loo xam ne dañ ko war a jàpp bu baax topp ko waaye nag li fekk li ñuy digle dëppoo wut ak l'islam waruñu leen cee topp su fekkente ne li ñuy digle dëppoo wut ak l'islam waruñu leen cee topp parce que ñun ay jullit lañ rawatina Touba di dëkkub jullit Sëñ Touba bi mu koy sanc sañ ko woon ngir commerce sañ ko woon ngir lenn ni àdduna daf ko sancoon ngir l'islam ak diine kon lenn lu ñu fiy jël ci ay décision rek war nañ koo xool ba méngoo mandaxe ko ak charia ba méngoo moom ñu doog ko appliqué kon bu dee ci wàllu màggal googu loolu jàpp nañ ne décision la boo xam ne nii l'islam du ko bañ tey jàpp naa ne benn taalibe du ko war a mën a contesté su ko defee mu tegaat ci beneen muy wàllu li nga xam ne moom mooy tëj jàkka yi sëriñ bi di sëriñ Mountakha Mbacké ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér mu joué ci leadership bu am solo bu am maanaa boo xam ne nii def na ko ci loolu Sénégal yi yëpp wala boog jullit yëpp sa laay wax ci adduna bi sax laay waxuma sax Sénégal ci adduna bi yëpp dañ ko cee war a saluer ci xalaat bu am solo bi mu ci doxal ndax wax dëgg yàlla état bi def nañ luñ man ci jéem a convaincre Sëriñ Mountakha pour mu tëj jàkk yëpp tëj ko complètement comme ni ñu ko defee yeneen dëkk yëpp defe naa ne ñu bari xam nañ ci yu baree bari du jaar ñu koy détaillé fii ci luñ doon def ay pexe yuñ doon def ngir loolu mën a antu waaye wax dëgg yàlla ci dëgërug Sëriñ Mountakha ak gëm diine ak gëm-gumam Sëriñ Tuubaa tax na ba ne ko état bi bëggee woon ameewul noonu ni mujj amee mooy comme ni ñu ko gisee nii ñu koy rafetlu muy am na ci barabi état barabi jumaa yu baree bari yoo xam ne ñu ngi julli ci Tuubaa waaye nag nañuy jullee du bokk ak nañ ko daan jullee parce que danañu fexe ba nombre yi mbooloo mi ñëw ci jumaa yi danañ ko wàññi ba tey buñ ñëwee mesures yi war yi nga xam ne docteur yi ñu ngi koy digle ña ngi ko cay def kon loolu mbir la moo xam ne nii lu ñuy saluer la lu rafet la loolu nag bu dee ci état bi xalaat bi mu ci xalaat ngir jël ko jullit ñi dañ ko waroon a ñaawlu lool bokk na ci li may interpeller état bi ci ni muy xeexee corona bi man damaa gis ne lu ci bari awtu yoon maanaam travail bi ci war ak xalaat yi ci war dëgg-dëgg teguñ ko ci taabal lenn la ñu waxtaan ko ba xool la ca gën ñu doxalee noonu parce que bu fekkee ne corona dafa am ci réew mi ñu ne dañoo war a rek daal tëj jàkka yi loolu man gisuma ne comme solution la parce que Sénégal li fi nekk ci ay jullit li fi nekk ci dëkk bi ñëpp ay croyants la mën naa ne ñi ci nekkul ay croyants ñu néew lañ bu dee ci wàllu jullit ñi nekk ay jullit mën naa ne plus de 95% yi ay jullit lañ kon te jullit liñ ko baaxoo xam mooy lu ñëw ci moom rek li ci jiitu mooy al imaanu bil xadar mooy lu ñëw ci moom mu delloo ko ci yàlla suñu borom xam ne yàlla suñu borom moo ko dogal kon fa nit ñi gën a yaakaare boo ñëwee rek ne dañuy kàpp rek loolu mooy lii nii delloowuñ ko ci yàlla li am nii delloowuñ ko ci yàlla maanaam mbir la moo xam ne daal ay pexe wala ay jéem comme ni nga déggee gars yi di ko wax naan dañuy daan coronavirus rek xeex coronavirus rek nangam moo yooyu yëpp yu ñu fa waroon a jëlee la parce que lii du lu ñuy xeex du lu ñuy xeexal maanaam lu ñuy jéem def ay fagaru ngir mu jógee fi la waaye du lu ñuy xeexal parce que ñi ñu ëpp doole fopp ci wàllu yëpp nag ña ngi cay jéem te ña ngay woote wàllu tëlee nañ ca lool kon du lu ñuy xeexal jàpp naa ne ñun mënuñoo ëpp ñooñu ay pexe mënuñoo ëpp ñooñu doole parce que yooyu yëpp ñooñu ko ëpp te ñoom tëlee nañ ci bu baax a baax kon du lu ñuy xeexal moo yooyu ñu utilisé yëpp ay moo ay ni ko Sénégalais yi waxee ay dóor la waaye du dara parce que loolu mënu fee jëlee yëf yi dafa am leen lu fi war a jëlee kon jumaa yi dañ ko biñ demee ba gis ne dajaloo bu bari baaxut ci feebar bi li ñu waroon a njëkk a def mooy toog xalaat
nan lañ war a def kon nan lañ war a def parce que dajale bu bari baaxut te jumaa yi la fay daje ci ay nit bu dee lu mel ni ajjuma la fay daje ci ay nit bari na kon bu fekkente ne état bi sénégalais yi la fi nekkal ngir sàmm seen pas-pas ak sàmm seen diine dafa bokk ci rôlam kenn ku ne mu sàmmal la sa pas-pas kon ni mu waroon def mooy fexe na ba war a jàkk yëpp mu ordonné mën nañu bañ a suspendre prières yi waaye nañ fexe ba jàkk bu ne donte sax imam moo fay nekk ak naayibam ak 2 membres peut-être wala yu mel noonu ñu nekk fa ñuy surveiller loolu nag ba xam ñëpp ñu ngi koy respecté ku ko respecté wu nag bu ñu lay sanctionné ñu doog laa sanctionné waaye nag jékki-jékki daal di ordonné dañuy tëj jàkk yëpp moom loolu jàpp naa ne am buñ xalaatoon xalaat yu xóot defe naa ya ca war dëgg-dëgg duñ ko doxalee nii parce que loolu moom benn jullit waru koo mën a rafetlu moo tax biñ ñëwee ci Touba ni ko Sëñ Muntaxa doxale loolu jàpp naa ne jullit yëpp war nañ cee roy bu baax a baax te jàpp naa ne Sëñ Muntaxa sax li tax mu àgg fii moom xam naa ne pas-pasam ak gëm-gëm Sëñ Touba àgg na foo xam ne nii lii taxut mu jàpp ne war naa mën a yokk ci feebar wala mu wàññi ci feebar bi dafa jàpp ne mbirum dogal yàlla waaye nag comme réew mi ay naataangoom ñoo fi nekk bu ñëpp maasee tënku ci benn mbir te mbir moom xëy na mën nañ koo rafetlu wax dëgg yàlla yaakaar naa dana jaadu loolu ngir lu mel noonu rek mu ànd ci tey bu ci àndee façon bii mu ko àndee nii jàpp naa ne loolu xalaat bu gën a gën la kon loolu état bi doxalee ni mu ci doxalee rafetlu wuñ ko waaye bu dee ku mel ne Sëñ Muntaxa ni mu ci doxalee loolu moom jullit yu lu ñu war a rafetlu la jullit ñi nag war nañoo gën a bàyyiwaat xel seen pas-pas war nañoo gën a bàyyiwaat xel seen pas-pas ba lu ñëw lu ci état bi bëgg a def te lu waru koo def it ñëpp buñ toog di seetaan ñi ci war a wax nañ ci wax suñ ci mënul dara nag ñu xam ne yàlla suñu borom moo ne woon yaa ayyuhal-lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum donte sax bu fekkente ne sax li nga leen topp méngoowut ak diine waaye nag xëy na ñàkk leen ci topp mën naa indi fitna ju gën a rëy su boobaa topp leen ci ndax boo ad-daruraat tubiihul mahsuuraat su boobaa l'islam du la ci jam dara su ko defee beneen bi nga xam ne war nañ ko cee toppaat na ci yi nga xam ne état bi mi ngi koy def ngir ne day xeex lii di coronavirus mooy aide alimentaire yi muy def nii ci dimbale gannaaw bi mu teree dëkk ak dëkk voyage yi dëkk ak dëkk lenn ci marché yi mu tëj ko loolu man gis naa ne état d'urgence bi diggante voyage dëkk ak dëkk moom ci côté boobu man ànd naa ci état ci ne ni mu doxalee loolu moom ànd naa ci ak état ci ne loolu moom jaadu na parce que am na dëkk yu ko am kon li jaadu woon mooy fexe ba dëkk yi ko am yëpp ñu tëj leen suñ mën tëj yooyu ñu maasi tëj yëpp rek kenn du jugate benn dëkk dem ci beneen dëkk waaye li ma àndul mooy couvre-feu man couvre-feu bu dee sama gis-gis la te sénégalais bu ne am na citoyen wax xalaatam mooy couvre-feu bi man ànduma ci parce que man gisuma couvre-feu lu mu jariñ ci parce que bañ ko fi defee léegi boo dee seet dama koy wax lu bari couvre-feu Sénégal buñ ko doon xool ñu xool 100% sénégalais yi ñi ciy dox guddi boo moytuut mën naa ne bu ñu ko doon xool matut 5% bu ñu ko doon xayma ci dëkk yëpp nag ña nga xam ne ñooy ëpp lu ñooy génn guddi di dox guddi gi bëriwuñ ci réew mi maanaam ñi nga xam ne bu guddi jotee ñu dem dallu ji dem toogi ñu ëpp fuuf kon nga ne damay def couvre-feu ngir xeex coronavirus jàpp naa ne man gisuma njariñ lu bari parce que dajaloo bi ci bëccëg gi la ëppee génn bi ci bëccëg gi la ëppee ndax bëccëg gi moom ñëpp dañuy génn kenn du xëy yendu sa kër ñi ëpp boobu kon guddi gi ñii dallu ñii génn ñu néew leen ci population bi dëkk bu ne boo fa demee nga xayma ña nga xam ne guddi dañ leen fekk seen biir kër yi ak guddi ñay génn nga xayma leen bëriwul ñaareel bi it même su ko doon def it heure bi mu ko def dafa teel rawatina koor gi di ñëw nga xam ne koor daanaka mën naa ne bu ñëwee nii 20 heures daanaka mooy doon waxtu dog parce que heure bi dana avancé tuuti 19 heures koor gi daana fekk ay 19 heures 40 la ñuy dog wala yu mel noonu xawma ba xam ren noonu lay demee wala déet nga xam ne kon boo dogee rek julli rek 20 heures jot foo génn mën a doxam tuuti sax génn féexlu ndax yendoo koor ak koor ni ma xawee métti tuuti nga yendoo ko nekk sa kër wala yu mel noonu boo doogoo pare daana laaj nga génn tuuti doxantu jël aération tuuti yu mel noonu ñu ne 20 heures rek am na maa ngi dégg sax président ne da koy pousse ba 18 heures 18 heures ku ne xam ne loolu mooy nattu bu gën a metti ndax 18 heures ñu baree bari ci la ñuy jënd seen ndogu di wàcc ngir dellu seen kër wala yu mel noonu ñi nga xam ne ci marché yi la ñuy liggéey secteur informel bi kon loolu jàpp naa ne xalaat yi war dëgg-dëgg daal état bi day jékki-jékki daal man daal li ma gisee mooy day jékki-jékki rek jël ay décision mais xalaat yu war daal yu pencoo yu wóor daal defu ko man daal damaa gis ne day jékki-jékki rek maanaam lu may tuddee tañaxu daal mooy jinax ju génne ci pax rek tañaxu ba dugg fenn noonu laa gisee ne état bi noonu lay doxalee bu dee lu mel ne marché Touba bi ñu tëj marché Touba bi gis naa ne maa ngi dégg sax ñu naan am lenn ci taalibe yi ñoo xam ne nii
xëy na pas-pas bu sori wala yu mel noonu ñuy xaw a ñaxtu nangam wala yu mel noonu waaye man damaa gis ne tëj marché bi dëgg la metti na ci Touba lool parce que Touba secteur informel moo fi ëpp fii ñu fiy liggéey ñëpp bu ñu xëyee ci bis bi la ñuy liggéey la ñuy lijjanti dépasse wala kenn ku ne sa dépasse suba tay nga koy lijjanti suba nga joxe dépasse dem lijjanti waat sa dépasse suba noonu ñu bari noonu la ñuy fonctionner fii Touba waaye dañu war a xam ne Touba dëkkub Sëñ Touba la Sëñ Touba moo ko moom te kenn ku ne yaakaar moo la fi indi te bi nga ñëwee yaakaar ji la fi indi woon yaa ngi ko fiy gis kon Touba nañu xam ne ñi fi ñëw yaakaar fi Sëñ Touba ngi leen di dimbali bu baax a baax ndax fii ñëpp ñi fi ñëw ñëpp kenn ku ci ne bi nga fi ñëwee ak yokkute nga fi gis te fii amu fi lenn lu fi état def lu nit ñi mën di liggéeyee kon kenn ku ne boo xëyee Sëñ Touba ngi lay jox dépasse yéen war ngeen a xam ne kenn ku ne li nga fiy liggéey sa ñaqu bopp joxula ko la Sëñ Touba ñaan wa kassiran xayraati haazal baladi wa rizqahu wal takfi an nakadi moo waral wërsëg bi tasaaroo ni ci Touba waaye lenn luy war a mën a tax Touba ñi fi nekk di xëy di am lu ñuy dundee mën naa ne gisoo ko fi bu doon ci wàllu zahira da nga koy nattale kon Touba nañu dellu sant Sëñ Touba te xam ne lii am nii état bi moo ci joué ay rôle yu mu ci joué maa ngi dégg ay ordre mondial ak yooyu yëpp man damaa jàpp ne état bi xëy na day joué loo xam ne dafay bëgg a juyatle diggante taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ si xëy na parce que bu ñu tëjee marché bi peut-être mën naa am ne da am taalibe yu ñaxtu metti wala yu mel noonu waaye nag heureusement que taalibe yi comprendre nañ ba ñoom ñëpp comprendre nga xam ne sëñ bi li mu digle donte xëy na mën naa gënalu ko waaye nag xëy na comme ñoom ñoo ne dañuy xeex te xëy na nii lañ jàppee ne ñoom la ñuy xeex te ñoo yor doole réew mi ñoom lañ ko Sénégalais yi dénk loolu damay yaakaar na xëy na mu ànd ci ak ñoom noonu rek waaye loolu gënalu Sëñ Muntaxa ndax Sëñ Muntaxa lu taalibe yi bëgg rek la bëgg Sëñ Tuubaa rek la bëgg njariñal taalibe yi rek ko yitteel ci lay dox ci lay xëy ci lay gontu yittewu dara lu dul Sëñ Tuubaa kon na taalibe yëpp xam ne lii mbirum état la rek te état doole la ju ko yàlla dénk joo xam ne nii yàlla da koo dénk xamuñ kañ lay jeex kon lim ciy doxalee rek nañ ko nangu rek te xam ne yàlla moo ko teg suñu kaw donte metti na waaye daal ñu xam ne daal man li ma gis daal mooy ñu accepté ko rek muñ te xam ne xëy na incha allahu taala Sëñ Tuubaa mi ñu doon àndal démb ak bërki démb danañu wàllu ba kenn ku ci ne boo toogee xëyi woo it mën naa am suñu borom dina suturaal ba ndax Tuubaa moom fii gis nga ñi fiy liggéey ñu baree bari marché bi foo xëyit foo dugg mën a lekk foo dugg mën a naan amuñ problème lekk ak naan bari na fii ñu fiy ñëw ñoo xam ne ni dëkk yu ne la ñuy jóge ñëw sa biñ ñëwee néeg buñ dëkk sax duñ ko am te bu ñu xëyee danañ am fuñ tëdd bu guddi jotee bu ñu xëyee danañ lekk danañ naan Touba moo demee noonu kon Touba moom jàpp naa ne li ñuy xéewale daal loo xam ne ni daal mënuñ koo xalaat di ko xool di ko gis barket Sëñ Touba la nañ jàpp loolu te bañ a mettit lu ci yu mel nii bay jàpp ne kilifa yi dañuy complot ak état wala déet waaw wala boog lu ci mën di am daal nañu gëm Sëñ Touba te xam ne Sëñ Touba mi ngi ànd ak ñun ni mu ko waxee woon ci déclaration boobu Sëñ Touba lu mat a ñaan na ko lu mat a fàggu na ko kon nañu bàyyi xel loolu bu baax loolu laa ne woon nañ ko wax am na yeneen yu ñu bëggoon wax waaye nag comme waxtu yi dafa xat nañu yemale foofu waxtaan wi di leen sant bu baax yéen waa Fatahul Mannan ci seen liggéey bu rafet bi ngeen def leen ñaanal suñu borom fi ngeen bëgg egg ci yaatal l'islam yaatal diine ji ak informer nit ñi juste et vrai yàlla nañu suñu borom defal tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh